Madal Basir ak sa rakk Serigne Khalil ak say njaatige yëpp Serigne si Assou Faye si Ahmadal Basir sa porte-parole. Serigne bi dama baaxoo wax nit ñi ne leen su fekkee ay gor lan yu bëgg a fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul fa mu teg Serigne Touba fa Serigne Touba tegoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danañ fa jéem a teg Serigne Touba danañ fa jéem a teg njabootam gi te Serigne Touba day am na ku baax ku tedd nee na ma nekk na fi barab di tagg Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko joxee këyitu xaalis day wax tegal foofu du ko laal nga fa paset jox ko du ko laal day wax tegal foofu day mujj paset yi ay jal lay def këyit yi ay naaf lay def mu gas ba mu xóot mu suul waaye am na bis muy tagg Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg néeg bi am benn porox ndollu ngelaw di fa jóge di naawal këyit gi muy tagge Muhammadu rasulullahi ci lay defee soo ko def bërët di def ci këyitu xaalis bi nëq di def ci bën ba néeg bi noox di ko sakke am na ko fa nekk muuñ mu ne ko looy muuñ mu ne ko wuuteeg yow xalaat rekk Mbàkke ci lii lu ko Serigne Touba tontu daf ne ko noo ci yem xalaat ndax lu ci waaye am bari lu mu bari fàtte buntu rek la koy doye te man buntu bii bëgg yàq li may liggéeyal Muhammadu rasulullahi benn buntu gënumaa ñor ci fàtt ko koy Serigne Touba ak rasulullahi nekk na fi barab sëñ Balla Jeng Faali ñëwal ko mbub moo xam ne xaalisu boppam bu ko lew loxo te yére yi ñëwal boppam mbub mi bu njàppam tojee day jàppaat wax nañu luñ mas a jox Serigne Touba ci ay yére ndox la ciy def soo koo sol waaye bi mbub mi egsee da koo daal di sol waaye am na jiba nag ca dënn ba Serigne Touba di natt mbub mi ba mu yàgg loxoom dugg ci jiba ji mu ne lii luñ ci jublu am ku fa nekk ku mel ne Modou Mbacke xam naa daa soxla mbub ma daal ne ko nun de Mbacke bu doon nun suñ amee suñ xaalis ci la ñu koy denc def ne sumeet mbub ma dal ko ne taxañ dal ni xër mbub ma dal na yàlla nanu yàlla musal si jiba jiba tolloo naa ko xol boo ci defee dara taxaw sa digg sa borom mu yëngu leneen nekk fa lu dul sa borom yàlla nu yàlla musal ci jiba foofu la tegoon rasulullah lu ko waral añam bu rëy bi rek boo dee xool nun seex yii nag tey seex yépp boo leen dajale woon kenn ku ne sa añu kër ba nga nekk di fa añ kenn la giyoon kër sëñ Touba tuuti mu fayee ko añ ba mu cay añ ba nekkatu fa di dox ba tàbbi ci loxol gone yu mel ne nun bu ngeen nu dajale woon nun ñëpp wut sa war a teg fi suñu wet kenn ku ne nga tàggal ab soy ba mu tàng nga ne koy jox kenn par kenn ku ne ñu ne la kaay waat su fekkee añ bu rëy bii ak joo jox yàlla moo ko fi bàyyi kaay waat ku waat lakk koo ci ne ndax pas-pas boo am sa digg ak Serigne Touba moo fi bàyyi añu kër maam diw bi kaay waat ku waat lakk ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi Serigne Touba yor ngoram gi nëbbu ci suñ ngoreedi gi yor matam gi nëbbu ci suñ manque gi yor mbaaxam gi nëbbu ci suñ doywaar gi kër gu ne la fa ne woon mu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg lu mu war a fayee Serigne Touba xanaa bëgg Serigne Touba ak jàpp ko kon Serigne bi soonu wooye wut bis boo xam ne wutaloo ko sa bopp nun seex si nga ko wutal faw ñu sant la ndax nun day Mbàkke li nu gën a jafe nga xam ne amuñu ko woon mooy nekk benn ak xamante ak bokk aw yoon bokk fu nu jëm bokk ab liggéey bokk Serigne Touba te amuñu ko woon yaa nu ko defal yàlla guddal saw fan ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne bi nag seex saa ngi nii seex nag aw saaga la kenn bëgg koo doon nun ay taalibe leen bëgg a doon seex du dara ay taalibe nag leen bëgg a doon Mbàkke yàlla bu doon dara lu dul ay taalibe yi borom daanu kese ma lay wax ne noo ngi nii ci sa wet loo joxañ danañ ko def loo nu sant danañ ko def te doonu tere dara ndax kenn ku ne ka nga wuutu ci nun ñii lu ne Serigne Touba Ceerno sant na la ko waaye lépp def nga ko borom diwaan borom daaru da ko woo fii gaa muy jub borom daaru jóge ci Serigne Touba ak i sërxatam dajale mbooloo mi ne leen bis bii nu jëm Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf ma cee wax lu rëy ma bëgg a dajale njaboot gi waxtaan ci ak ñoom daal na nañu wool ma paate bàjjen bu sa Mbàkke moom sëñ Abdourahmane Mbàkke rakkam moo ma ko nettali ne bàyyi ma paate bu daa ñëw day raam ne bu sëñ bi waxee ba noppi day raam buy dem bi mu egsee mu ne ko ma paate gàmmu day jub te sëñ Touba wax ma ci loo xam dama bëgg nu gàttandu ko
def ko gunge ko te ma bëgg ci téeméeri nag te booba gàmmu gi jege lool mu ne ko Mbàkke man naa am de mu ne ko demal wuti ko soxna bu sa nee na saa baay ma paate day dellu ginnaaw ba gisatuñ ko ñëpp di ko ree naan xanaa xamul ne gàmmu gi egsi na bi mu génnee jëm diwaan fanweeri nag lañ ko jox ci ngoon bi mu ne nañu yóbbu fanweeri nag yi ñu tàmmalee ko suñu gàmmu lu waa diwaan ndax Serigne Touba kenn lu ñu wax day ñëwandoo wax nañ ne ci ëllëg sa ca déegum la ñaari pël jébbalu ci moom kii jox ko ñaar téeméeri nag ak juróom fukk kenn ko joxe ñetti téeméeri nag mu tànn ca la Ceerno soxla woon jox ko fekk na Serigne Touba xumaag moom sëñ ma paate bu fekkee day gudd rek ma gàttal waaye damay wax nit ñi rek na leen nun bëgg-bëgg sëñ bi war nañ ko mën a def xumaag la sëriñ ma paate dem Serigne Touba woo ko ne ko demal wutal ma mbàjjum nga neel ak lalu tagar te gànnaar amul bant Malick Cissé nee na biñ jógee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul dox nañ ba tisbaar gisuñu bant Malick Cissé nee na ma daal di jooy mu ne ma looy jooy ma ne ko damaa xam ne ki lay liggéeyloo ku muy liggéeyloo dalaa bëgg a fay dalaa bëgg a añal te yow du la añal ndax li mu lay liggéeyloo doo ko mën a def ndax gànnaar amul bant mu ne fiip ñandu ne ko yow de xamoo sëñ Touba lu mu santaane lu mën a nekk la man de lu ma sant dinaa ko def nee na bi Baye Malick Cissé waxee lii rek ngelaw egsi ngelaw lu bari lool ba mu téye ay loxoom ci ay bëtam xippi rek ne gis àll ba la dem tërës mu ne ko lii du àll mu ne ko aha kay mu ne ko nan gor Baye Malick Cissé ne ñu gor ba gor lañ soxla woon ngelaw ñëwaat ba ma fabaas sama loxo daf ci samay bët xippi gisatuma ab àll nee ma ne sëñ ma paate waaw lii lu mu doon mu ne ma defuma ko ci wilaaya de bi ma sëñ Touba sant bi ma ko mënta ñàkk a def damaa dem gànnaar ab àll ba bi ma noppee moom laa doon delloo kon xanaa nun bu mënta abu gànnaar ab àll war a mën a def ndigali sëriñ bi yu simple yu yomb yi sëriñ bi kon lu ay waxkat ginnaaw bu la taalibe yi sante ñaanal leen yaag sa jaboot ñi ngi lay wax ne la lu ngeen wax rek danañ ko def insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kooku mooy sëriñ Modou mu sax ci taalibe gi faw sax ci it gëm sunu borom ba faatuwaale ko ba dekkewaale ko noo ngi lay ñaanal ko dogu ci loolu nun nag yaay sunu Ibra Faati te mat nga ko sëkk wutiwul lenn xoolunu lenn yow rek la nu xool ay taalibe rek lan fas yéenee doon duñ la jàppee nag sëñ Bassirou Anta Niang duñ la jàppee it sëñ Bassirou man nekkaloon lal bii nga toog ku ci wërta toog doo ci toog kon bi nga ci toogee yaay Ceerno la ñuy def ak sëñ Ibra Faati daa ko def ak sëñ Mouda Balla daa ko def ak sëñ Abdou Khourous ba ci sëñ Cheikh Khady ba ci sëñ Abbas loolu lañ fas yéene def ak yow te duñ la jaawa rek dara loo soxla noo nga ca loo bëgg noo nga ca loo santaane noo nga ca loo soxla taxaw danañ ci taxaw waaw loolu nag sañ naa koo wax man ci néeg bi ma bokk nun daal dul werante ak yow ci dara bëgg-bëgg bii daal fas na yéene lu nu ci mën danañu ko def lu koy defar it danañu ko wax la ca dolliku mooy sëriñ bi da ngaa séddale ay cër jox ko ay nit ma bëgg nit ñooñu nag cër yi ñu leen jox ñu fonk ko bu baax te téye ko te bañ ko yaxanal ku ci mënta yor sëb cër wala attanoo ko nga delloo ko mu seet keneen waaye jox la cër bi ba àggale nga jógee fa ne man lay jox nangam dootoo fa jaar dootoo ca wax sa yoon dootu ca nekk loolu ak yàq rek lay doon nan taxaw temm ci lii nga nu jox laxasaayu jëm ci sëñ bi Faty dane woon sama dëkk bii du ma ko atteloon tubaab du ma ko atteloon chef de canton sëñ Modou Balla bi mu dikkee ku ne gis na li mu fi def dóor na fi ay nit génne na fi ay nit Ceerno moom mu génne na fi ay nit dañoo takk fas yi fal leen ba fi ngat bi yem mu bàyyi leen foofu ne leen dëpp leen dellu si te boobu ci jubadi rek lañ nekk léegi nag sëriñ bi waxal ak gouvernement bi muy sous-préfet bi ak gendarmerie bi ba li nga fii tere ñu mën a ànd ak ñoom dindi ko bam set wecc te amoon na fi def nañ ko fi ci jamono sëñ Abdou Khoudous maag Bassirou mii ak Mat Diop wéjji jënd sàngara ci kër nit dikk sëñ bi ne bu leen ci dugg te amu leen ci xam-xam ban ko jëndee danoo yëngal bidon bi ne ko sàngara si léegi mun a lii de lu wóor na ba nu dikkee danoo jàpp kooku yóbbu ko waagaat ne ko wax ma ki ñiy jaay mu limal ko juróom yuy jaay nu jàppi juróom yépp indi leen pël ba doon tëttalu danoo ko remboursé tabax ba nangu kër ga génne ko mu dem waaw bi sëñ Cheikh Khady dikkee loolu la wax la fi sëñ Abdou Khoudous daan bañ laay bañ gën koo sewer fop gën koo metti ay yëpp fop ndox mii sëñ Abdou Khoudous dane woon procureur la woo mu toog mu ne ko ndox mi de dañ koy fayu te ñeen fukk rek dañuy fayu te nit ñi duñu ko fay
mu ne commandant brigade bi ku fayut na nga dem jëli ko bu ci transféré bare transféré ko tey koo jox convocation boo demee kalaame ne fukki nit a ngi yi fayut convocation lañ lay jox boo ko joxee mu teggee fa dem yoonam kon loolu da nga cee war a wax na ci kilifa yooyu waxe woon li nga xam ne it moo am dëkk bi yaa ko moom te li nga fi am faw da nga ko layoo ëllëg da nga layoo mun ëllëg digal nga nu li nga nu war a digal waaye yoroon lu yet nag sàmm dëkk bi sàmmale na loolu mooy mën a am sëñ Maxtaar Mbàkke ca koso dane néewuma dee su football waaye dama ne lii suufu koso kenn du fi football waaw te it loolu la bàyyam daan wax bàyyam daan wax du ma ne la day doo taxawaalu ndax magum jëmm nga waaye sañ naa ne la doo taxawaaloo fi man toogal jàng wala nga toog liggéeyal ma wala nga toog liggéeyal sa bopp moom it loolu la wax ca koso kon nag football bi def nañ fi stade ku bëgg a football demal ca stade waaye boulevard yeeg buntu jàkka yeeg buntu jumaa yeeg yëpp foo wëlbatiku ñuy football tëgg bi nag waxaale wuñu ko moom kon nag sous-préfet na ko dégg gendarmerie na ko dégg xam ne lii nu ci am kat sëñ bee du ko jox te suñu bakkan lañ ci garab danañu wut commission boo xam ne bii nag ak foo waay man di jaayee sangara dana dem ba sa kër waaye la ca war nag nañu ko def ñi ngi leen di sant nag di leen gërëm bu baax di sant kilifa yi fi nekk yëpp sëriñ bi li nga bëgg da nga ko am li lay ñaanal daal yàlla may la ak gërëm te guddal soo fan ba fi nga bëgg a àggale dëkk bi nga àggale ko fa ba fi nga jëmee kër borom daaru bi nga jëmee ko fi borom daaru bi muy ñëw juróom-ñaari nit rekk la àndal juróom-ñaari nit la àndal wàcc ci yiir gi geesu Mor Jaxate ne ko jàngal jës mu jàng ko keneen fekk ko fi te booba nit ñaa ngi sañ ci dëkk waaye buñ ko waxee mu ne aw ma ndigal ba mu amee ndigal sëñ am suñu Jaxate lañ jox lettre ba ca Jolof mu fekk ko Mbàkke Kajoor Cerno ne ko doxal ba yor jot nga julli ñaari rakkaat gor foofee tudde naa ko Daaru Muxti bañ goree ñetti fan daa wax ne moonte lu am daal dana fi am na góor gu fa nekkoon na ñoo kenn wax ma dem ci la génn naka mu dox ñaari tànk mu woo ko mu ne ko maag Mor Jëbu dul ko fekkee waaye yow de danga ko fekkee keroog ba ko doom ji xëccalee robinet bi ne ko bàyyi boo dee jàppati kii rek ngay wiis da ko ne dama ci jàpp ñetti fan juróomi fan la ci jàpp daal di faatu kon nag loolu moo fi nekk ba tey dëkk bi séqoo ko kenn waaw du dëkk bu ñu la jaay def dara bi mu fi dikk bukki rek la fekk ngaram mu gor ko ba mu àgg sañ ci fépp ku fi sëñ bi yebal si mu jox la dëkk kon nag loolee sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal li nga ci bëgg a def lépp nga def ko sëñ Abbas it waxoon na ne dëkk bi attelewuma ko kenn loolu la waxoon sous-préfet bi wax ko kii ne ko nag damaa bëgg ngeen xam lenn seen baat bii mënut a gën a koy baatu borom dëkk lu ngeen mën di waxit bu baarum dëkk bi waxee baat boobu suulu na loolu sëñ Bass mi ci la sukkandiku woon sëñ Abbas waxoon loolu waaw kon nag loolee it noo ngi la ci ñaan nga jàppale nu ci bu baax a baax a baax ndax da nga noo yon bu diis te village bi dootu ab village la sëñ Mbàkke bu sa waxoon ba muy mirage dana këram gii du kër ab dëkk la dëkkam bii du ab dëkk am réew la dikk na nag léegi maa ngi leen di nuyu di leen gërëm wasalaam. suñu lépp mooy jël suñu lépp yeew ko ci kenn mu di nu waxal waaw loolu moo tax loolu moo tax Cheikh Abdoul Khoudous tànnoon doomam ju baax ji bi mu fi jógee rakkam yëpp di ko yeesal ko ci Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdoul Khoudous mi ngir ak matam akuk mataleem waaye ginnaaw sëriñ bi danoo baaxe woonu di wax li mu bëgg wa shaawiruhum fil amri nee na wa shaawiruhum fil amri ci islaam la bokk waaw addiinu yusuun wal xilaafatu baatun wal amru suura ki doon tagg lislaam loolu la wax ki doon tagg lislaam loolu la wax ma am xalaat bu nga xam ne mu am xalaat bi nga xam ni bu ko waxee ñi fi teew ñëpp danañ ko dégg ñi fi teew ñëpp danañu ko dégg bu ñu ko rafetloo danañ ci jàppale sëriñ bi ba loolu mën a am am na audience bu nga xam ni am na audience bu nga xam ni sëñ Bass mii Cheikh Mamadou Bachir Mbacké ak sëñ Moustapha Absa ñoo ànd dem ci président Abdou Diouf président Abdou Diouf mi ngi fi président Abdou Diouf mi ngi fi sëriñ Moustapha ngi fi sëriñ Moustapha ngi fi sëriñ Bassirou ngi fi kon li may wax c'est vérifiable kon li muy wax nag lu wér la président Abdou Diouf ne sëñ Moustapha président Abdou Diouf ni sëriñ Moustapha booba la ñuy def dëkk yi commune boobu la ñuy def dëkk yi commune waaye booba tànn la woon ku bëggul duñ la defal waaw mu ne sëñ Abdou Lahad moo ko ne mu ni sëriñ Abdou Lahad moo ni ko nii Touba mel na nga ko ni bax waaw te noo def Touba na nga ko def Daarul Muxti
léegi nag dëkk bi man de ci sama ngëmug doomu soxna. nee na moom de ci ngëmug doomi soxnaam. mooy ne barke bi fi ne. ak lijaaba bi fi ne. ak yërmande yàlla ji fi ne. njub gi fi ne. ak ñaanuk Sëriñ Tuubaa. moo ko indi. su njub gi demee. yooyu day dem. ci sama ngëm-ngëmu. nee ci ngëm-ngëmu boppam. doomu soxna. loolu nag. li ko mën a sàmm. mooy kuy am baat ci dëkk bi. ki fi nekkal Ceerno Birahim. mooy ni diw mii. jiitalal leen ma ko. waaye bu fekkee ne. ku jóg rek. nit ñi dajaloo. tànn la. sëriñ bi dootul am ci yow kilifteef. ne sëriñ bi dootul am ci njaboot gi kilifteef. waaw. ginnaaw sañu noo bañ communalisation. nee na ginnaaw sañu noo bañ nag ku ñu yilif. waaw maanaam sañu noo bañ ñu def dëkk bi commune. ba def nañ ko ko. nañu nu may bon. ki baayam ki nga xam ne ki fi nekkal borom daaru. ki fi nekkal borom daaru Muxti. nga xam ne bi borom daaru ñëw fii. dara ñëw fi. mu ñëw fi. lu ne mu daj ko fi. ba jóge fi. ñi ko fi wutu ñëpp. lu ne ñu daj ko. ba dëkk bi mel nii mu mel. ñu sagale ko. ne kooku ñu sagale ko. ku fi am baat. moo lay tànn. te jamonoy sëñ Modou Awa Balla looloo daan am. te kii toog. mooy sëriñ Modou Awa Balla. te loolu su amee. luñ bañ ci dëkk bi. dana mën a deñ. su amul nag. ñëpp fi yëpp. ne la ñëpp fi yëpp. lu neex waay def.